fenn la demul yow mu toog këram dañ koo soxlaa. yaay yoon yow. nga ni. ne yaay yoon. maa nga yoon. yoon la ko soxla. ah. yow na ko soxla. Mansour Faye na toog na bàyyi yi muy def. ñu def moom bu nite woon day toog rek noppi. jàpp jàmburam waaw. moom Mansour. waaw. mais moom nee na benn rapport épinglé wu ko. waaw. mais loolu xanaa ñan la koy wax barki démb demul ak Mimi Touré tribunal. loolu fu ñu koy def. condamné ko au départ. léeg-léeg da ngay poser question mais ñun ñii ñooñu doon jiite. est-ce que vraiment moo tax Sénégal dañ ñu sauver ah. oui changement bi nii révolution bi dafa sauver Sénégal. Sénégalais yi dañoo sauver seen bopp. Sénégalais yi dañoo sauver seen bopp. dañoo sauver seen bopp. parce que ñii booy xool seen état d'esprit fi mu toll nii tey. après da ngay tiit sax quoi. je te le jure. ay député yi toog naan dootuñu dem assemblée parce que premier ministre bi ni muy waxee ñoom respecté wu leen. dinañ ci ñëw ba pare di fayeeku. dinañ ci ñëw. loolu dinañ ci ñëw. Mansour Faye ñu lay ji nga naan 1 million de mètres carrés nga yor xawma ba pare nga naan. nee na loolu moo ko moom de nee na moo ko liggéey. ah loolu du ñun la koy wax. Farba ngi nii li mu liggéey moo ko moom. dara Farba Ngom mi ngi nii donc Mansour moom na toog rek. comme Doudou Ka rëcc na nu mu tudd si keneen ka rëcc na nu mu tudd si kii Diallo Mamour Diallo la xaw ma rëcc na. Adji Sarr rëcc na. moom na toog. moom nag xam naa li mu yenoo diis moo tax mu yéex a jënd. xam nga ay moom ay terre ak ay ferme la yor kooku jënd du yomb na toog bañ pare ci moom. je te le jure. bi passé de Marème dañu woon seen yaay moo feebar j'espère que mère mi ngi tane. mais nag ndax. man beneen côté laay waxee. le ministre Ousmane Diagne. nan lañ mën a expliquer. bu dee rapport Covid 19 moo tax Mansour Faye mënut a génn dëkk bi. rapport bi août 2022. ñu ngi ci 2025. diggante bi am na dossiers yi ko fekk ñu traité dossiers yi ba pare lan moo tax dossier Covid 19 bi yeex man c'est ça ma question. Mansour Faye dëgg la c'est un Sénégal bu dee dafa am lu ñu koy toppee nañ ci gaaw ñu jàll ci leneen. mais mënul chaque semaine bu bloqué voyage ñu téye ko mu dellu kër ñu naan jotul notification gisul lu tax mu war a ba ñu génn dëkk beeg tey ji waxaat na léegi nii. nee na bu dee rapport Covid 19 moom bu tëddee day nelaw. loolu la wax loolu wax na ko. waaw loolu la wax moom. mais donc bu dee dafa am dossier bu ñu am contre moom bu dee rapport Covid bi la da wax nga ko sa biir wax porté woon na fi Mimi Touré pour diffamation parce que Mimi daal di woon rapport bi dafa am Covid bi carnage la. ñu dem ñu condamné ko au départ. xam nga loolu signal la dëgg la mais traitement wu dossier bi lu tax mu yéex. depuis août 2022 ba léegi rapport bu ñu teg ci kaw table procureur août 2022 ba léegi. 3 ans tamit nañu expliquer lan. mais nag amoon na des auditions amoon na audition au niveau de la division des investigations criminelles. ah finalement jéboon nañ ko le procureur. peut-être qu'à l'époque amutoon au cours de justice on verra. waaw ci léegi nag ñu déglu sax daaj yu bëree bëri. waaw dégg nañ ci daaj yu bëree bëri. léegi nag haute cour de justice installé nañ ko déjà mais léegi lan la ñuy xaar en fait lenteur bi pour lan la. naa ma jël ci monsieur haute cour de justice sama jumul Bamba bu dee jàpp ngi depuis septembre lañ koy installé woon. oui. ñu ngi ci lan. haute cour de justice avril. waaw. septembre ba avril honorable xëy na yow booy excès nga. moom kay dina nga leeralal ñu ko parce que nag Mansour Faye coole traitement bi yéex nañ ñu dimbali sonn nan. wéqu bi yàgg na trop. acca sanu. est-ce que du manque noo d'effectif bi gisee tey Mansour sortem bi en plus démb la wax li mais tey moom nee na bu dee rapport fond force Covid bi la day nelaw xelam dal na ci. c'est que man damay gàtt si tool bi li ma ci xam. waaw sa micro mooy li ma ci xam mooy daa bëgg a daw. non sérieux non du ma ci sori. nee na dafay aji honorable nga dafay daw. non xam nga damay wax ni sérieusement oui. Mansour Faye bu ñu waxoon li ñu xam ci moom yëpp. ci buntu yi muy ubbi yëpp. muy tëju. xam na ne ay radar a ko tiim. daa nekk di woote. ah non négociation c'est que Mansour bu génn du ñëwaat te bu génnee ce gouvernement sera responsable Mansour du génn je vous assure que bu génnee rek on va le regretter Mansour day toog ñu déglu ko Abdou Diouf bi muy dem c'est Abdou Diouf qui a dit au gouvernement au DG même aux parlementaires de ne pas sortir toog leen fi ba Ablaye Wade pare ngeen door a génn ñu pare ñu teg ci supprimer tous les passeports ñi sax dañoo bàyyi passeports yi supprimer tous les passeports di kan bañ a génn
avec Abdoulaye Wade dañoo supprimer tous les maa nga fa woon ñun ñëpp kenn du génnoon ku génnoon da nga ñëwaat. Deuxièmement pour bañ a clair on a suspendu tous les passeports diplomatiques pour nga génn da ngay dem def présidence bind wax gaa yi xool bàyyi nga génn. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee. Macky Sall bi muy ñëw Abdoulaye Wade a demandé à bu kenn génn. kenn moo gënoon muy Karim te bu ñu ko soxlaa dafa jël avion ñëwaat. waaw yow nga toog nga gérer même sur le plan moral. wax dëgg yàlla Mansour Faye waxuma sax leneen li suñu 1 million de mètres carrés boobu xam ne c'est illégal. nee na moom ci anam bu. assemblée nationale moo ko jox mu ngi nii est-ce que voté na fa est-ce que voté na assemblée nationale fu ñu joxe Mansour Faye 1 million de mètres carrés. mais moom nee na moom Mariam Faye ñoo ko am. ku ne 1 million. waaye léegi amuñu droit parce que Macky Sall n'a pas le droit de le faire c'est l'assemblée nationale. ça appartient à Bamba. Bamba tu l'as confié à l'assemblée nationale. parce que ce que les gens ne comprennent pas le foncier. domaine national. Ça n'appartient pas à l'État, ça appartient à la nation sénégalaise. Et la nation l'a confié à l'Assemblée nationale. Donc ki ko jox moom Macky Sall yëpp ay faussaires lañu. Macky Sall mais Macky Sall haute trahison bi loolu ci la bokk suuf si mu joxe te amul droit joxe ko donc Mansour Faye xam na ne suuf soosu mais li problème def ñoom Farba lu tax coow bi am caution bi am parce que dañu bëgg cautionner loo xam ne moomuñu ko. Assemblée moo ko moom. même le juge wala agent bu ko jëloon assemblée mun na ko lii ñoo ko moom delloo ñu ko. on n'a jamais donné ça comment tu peux cautionner loo xam ne moomuloo ko. c'est-à-dire que Mansour Faye sérieusement na toog xaar Mansour bu génnee ma waat na du génn te Mansour. mais layoo aussi kayit honorable layoo kayit. waaw d'accord naa loolu nga jox ko aussi lu ko xam ne man foofu d'accord naa toog la aussi. waaw xam nga loolu man Cour suprême wax après ngeen sëgg ci loolu. dafay xaw a jur leneen aussi. man xam nga nag da ngay toll foo xam ne Bamba yàlla xam na ne man xaw ma li si biir. xëy na dégg naa rek mën a fay mu ne. c'est bu ngeen rappelé keroog mën a fay. nee na enquête nañu. ku nekk. 3 mois ba ngi nii. 3 mois ñu leen di enquête. wax dëgg yàlla kon affaire démarré na. xam nga ñoom ñooy ça veut dire que Mansour xam na ne même son environnement ñu ngi leen di enquêter. kon kañ moom xam na ne kon affaire démarré na. mais yegguñ ci moom kon yeggagut ci moom kay war na am. non bu génn wala xëy na xamoo ko xaw ma ko. man di tax ma xam ne Mansour daa bëgg a daw. ma xam naa ne Mansour bu demee du ñëwaat. te maa leen wax lii te Mansour buy dem dootu ko gisati. mais est-ce que def lu Cour suprême wax gënul yomb. mais xëy na ñoom waxtaan nañu seen biir. xam nga ne justice bi moom. temps yii dégg naa Mimi Touré sax mu ne c'est lié par rapport ak fonds force Covid 19 moo tax Mansour xam na ne du mën a génn li nga xam ne moo di réew mi. xëy na Fatou Ba xam ci lu ma xam. mais sax ci honorable moom sax la ñuy jëma nii honorable Fatou Ba honorable gis nga ni Mansour Faye dañ ko tere woon génn réew mi benn yoon ñaar bu dem jëli ji huissier constaté dem yóbbu ca Cour suprême dem mu bëgg